mbokki Sénégal gannaaw bi ma nuyu ñëpp ñi nga xamante ne teew nañu fi di nuyu kilifa diine yi ak kilifa aada yi waaye di nuyu sénégalais bu mu mënti doon ak fépp fu mu mën a nekk dañu seetlu dañu teewlu ci jamono ji ñuy wax ak yéen di wax ni dialogue bii nga xamante ne ñu ngi koy amal tey muy ñaareelu yoon depuis biñ ma joxee lenge yi dénk ma réew mi ak ñi ma ci àndal ñu ngi koy waxtaanee jëmale ko ci lii di système politique maanaam jongante yi nga xamante ne dañ koy amee ak lu ñu organiser jongante yooyu ak ñi ciy bokk ak ci jamono yi ñu koy def ak képp ku ci nekk bokk ci ak ci anam juñ ci bokkee ban dayu lañu la jox ban àq ak yelleef lañu la sasi muy loo xamante ne buñ ko dee def tey dañ ko lal ci respecter li nga xamante ne mooy calendrier républicain ndax bu leen fàtte ni bés bii di 28 mai di bésub dialogue national dañ ko consacré par décret ñu war ko respecter waaye tamit buñ ko dee def tamit day wéyal li nga xamante ne cosaan la ci Sénégal muy diisoo ak pencoo li nga xamante ne ñoo ko bokk muy réew mi te ci anam yooyu rek lañu mën a sàmm jàmm ci biir réew mi mu doon loo xamante ne dañ ko war di wattandiku ci saa su ne lii nga xamante ne nag soxla nañu ko def muy waxtaan te ñu ciy boole ñëpp ñi nga xamante ne am nañu baat ci réew mi te ñëpp lañu war a doon dañ koy def mu doon doxalin boo xamante ne réew mi biñ fi toogee ba tey noonu lañ ko wéyale daaw ci jamono ji ameloon nañu waxtaan ci assise de la justice biñ ci jógee tëgg nañu benn comité bu liggéey jébal ay textes yu bari fii ak weer wi ñuy dugg muy weeru juin li ci desandi ci seen liggéey dinañ ko jeexal ñu ngi partagé tamit lépp li nga xamante ne tukkee na ci liggéey googu te mu nekkoon consensus ma bëggoon wax ni réforme yi nga xamante ne dafay weesu lii de mandat bi ñu dénk muy 5 ans kese buñ ko dee waxtaanee sénégalais bu nekk citoyen bu nekk te ngay politique wala nga bañ a politique am nga ci baat boo xamante ne war nga ci dugal moo tax sama xel day dal ci bi ma gisee ne ñëpp ñëw nañ wuyu si muy majorité muy opposition muy société civile muy acteur culturel muy autorité religieuse ak coutumière muy artistes yi muy ñëpp waaye rawatina ñu ànd ceeg ñoo xamante ne xëy na xaaratuñu leen sax ñuy déranger wu ci waxtaan gu toll nii waaye ñëw jëmmale ko seen présence ma bëgg ci ndokkale bu baax a baax le président Moustapha Niass ak la présidente madame Aminata Mbengue Ndiaye ñu bëri ñu wax fii jaar nañu ci code consensuel bu 92 dëgg la jéego gu mag la woon waaye code consensuel 92 terewul woon li am 93 am code consensuel 92 ak malgré lum ñu àndil terewul woon li xew 2011 2012 am code consensuel 92 ak malgré réforme yi ci am par la suite terewul woon li am 2021 am li am 2023 am li am 2024 am kon mënuñu rek tënku ci ne am nañu code bu baax dañ ko gën a ñongal am nañu système politique bu baax dañ ko gën a ñongal tension yi nga xamante ne Sénégal xam na ko ci jamono yi ñu weesu def ñuy dëggal na ci war nañoo bañ a fàtte lii nga xamante ne moo fi xew càmbar ko ba xool lan moo ko waral lan moo ci desandi
lan lañu war a gën a ñongal lan moo tax waxtaan ci système politique am solo ci misaal Sénégal tey 386 partis politiques ñoo fi am 386 partis politiques ci 18 millions d'habitants waaye nu ñuy bari ministère de l'intérieur nee na 14 rek ñoo ci nekk en règle loolu dafay wane ne li ci des yépp muy 372 yi xëy na bu ñu appliqué woon loi rigoureusement dañu leen war a tas mais su ma yeew woon en tant que président de la République ne damay appliquer loi tas 372 partis politiques tey doxal loi kese te am ci droit ñan ñoo ci dul wax ñëpp dañ wax ne waa dëgg la waaye waru ko woon defee noonu dañ ko waroon waxtaane googu moo waral bés bii tey ñu waxtaane système politique lii ci rafetlu nag ci waxtaan gi mooy heureusement alhamdulilah rabbil alamin benn élection jegewul kon xëy na kenn du wax ne élection yaa ngi waaj a jege moo tax mu bëgg a def nii amul benn agenda caché ci dialogue bii lii tukkee ci lu ñuy waxtaanee fii yéen a koy waxtaanee yéen a koy tënk ci lépp loo xamante ne am ngeen ci consensus bu soobee yàlla dinañ ko appliquer nañu xam ne nag que sénégalais yi rafetlu nañu dialogue bii ndax ñaata ñoo teew fii bu ñu xoolee plateforme jubanti li mat 1,3 def nañu ay contribution wax seen xalaat ci seen gis-gis ci thématique yoo xamante ne moo nekkoon ci terme de référence yi te liñ ci bëggoon mooy ba tax ñu gaaw a partager terme de référence yi mooy sénégalais yi am jotu càmbar ko ku ci ne foo mën di nekk ak foo ko mën di jaarale nga wax sa xalaat loolu nag dafay wone que am na li sénégalais yi di xaar ci acteurs politiques yi waaye rawatina ci résultat dialogue bii muy rafetlu nañ teewaayu ñëpp ñi nga xamante ne ñëw nañu fekkee dialogue bi muy encouragement ci seen participation waaye tamit soñaate la woote ci sens des responsabilités ngir nit ñi mën a war a mën a am écoute maanaam déglu ubbeeku ci waxtaan gi pour ñu mën a am ay consensus yoo xamante ne buñ ci jógee mu féete ñu gannaaw ba ñu doon loo xamante ne dañ koy soxla waxtaane waat parce que fekk na jur na jëye bu pare bu ñu dee wax dialogue en temps de paix justement c'est pour moytu dem ba nekk ci ndigg sa rëxal doon doo xool nañ ka lañ ciy génne il est bien possible ñu waxtaan ci bi jàmm amee pour fagaru jàmm jooj ñu bañ ko ñàkk fi may jeexalee mooy féliciter le facilitateur général du dialogue muy docteur Cheikh Gueye gis naa ne buñ ko tànnee ñëpp rafetlu nañu profil bi nga xamante ne moom la ñu tànn may am yaakaar ne constance bi nga xamante ne dégage wu na ci moom dina yombalal waxtaan gi nga xamante ne xam nañu ci question yi ñu porté du ay question yu yomb maa ngi tamit sant ñëpp ñi nga xamante ne ñëw nañu teewee dialogue bii waaye tamit di leen wax ne am na loo xamante ne ñoo ko bokk muy Sénégal am na loo xamante ne ñoo ko bokk yéene Sénégal muy jàmm jooju lii nga xamante ne la ñuy waxtaane fi li koy wéyal pour ñi fi nekk lii nga xamante ne xew na fi bañatee am pour ñun ñu ko fekkee te war a doxalaat ay at incha allah rabi yàlla nañu ko yàlla may kenn bañ ko wuute waaye tamit pour génération yi nga xamante ne ñoo ñëw te ñun ñu am responsabilité waajal leen cadre politique bi nga xamante ne dafay ànd ak sérénité ak paix sociale boo xam ne bu ñu ko amul dina metti ñu liggéey Sénégal pour jëmale ko ci kanam ci wàllum économie kon maa ngi ñaan lii nga xamante ne waxtaan la ci question yii lenn rek lal ko mooy ni waxtaan gi tar ne ñëpp bàyyi xel Sénégal ak intérêt supérieur Sénégal bu ñu féete kaw ñun ñëpp muy pouvoir
muy opposition muy société civile muy citoyen bu mu mënti nekk ak quel que soit titre bi nga xamante ne moom lay participer ci dialogue bi ci loolu laay ubbee travaux yu dialogue national 2025 sur le système politique di ñaan yàlla def jàmm ak xéwal Sénégal di leen sant di leen gërëm bu baax seen xéwal